internet tey na ñu ngi woon fi nga xam ne moo di Mbacke Bawol seet si fi ki nga xam ne moo di Barak L tey nag seen site bi nga xam ne moo di Lergui TV ñëw fi nga xam ne moo di Mbacke Bawol seet si fi ki nga xam ne moo di doomu Mbacke ñu gën koo xam si Barak L Barak L ñu ngi lay nuyu. oui Mia maa lay fay ay amaat fii Black L si Lergui TV maa ngi bëgg waat ñëpp aka Black L the Lion Mike from Walba forever. boo ko site internet ñoo ko déggandoo Barak L ginnaaw ba mu nuyoowee Barak L ñu gis yaa ngi def lu neex macha allah nga nekk doomu Mbacke ñëpp di la suivre Barak L loolu nan nga ko gisee. waaw affaire yi yàgg nañ ko bëgg yàgg nañ ko def aussi parce que ñun amuñu feneen fu dul Mbacke tamit fi lañ juddoo fi lañ yaroo suñuy parents fi lañ juddoo ba tey ñun ñu juddoo fi waaw gis fi dara mu neex ñu ñu koy def yàlla dogal ñu ngi ci am benn avancement boo xam ne ñu ngi koy sant yàlla tam. bokk site internet ñoo ko déggandoo kon ni ko Barak L waxee sagam nag yoonu ndaw du gaaw ñoo ko déggandoo Barak L wax na lii mu wax tey Barak L ñaata son nga jénne. waaw man def naa 5 sons ak ñaari featuring. ñaari featuring yi da nga am ñoo ci àndal wala pour personnel yow kese la. featuring yi dafa am ku ma si àndal benn bi maa ngi si ànd ak Young Boss muy Bawol am na rap beneen bi maa ngi si ànd ak Daawlem No Limit. Barak L dégg nañ ko kàddu yi am na solo Barak L ana naka ngay dundee li nga xam ne moo di aar bi ndax aar neexul léeg-léeg nga dégg ci lu neex léeg-léeg nga dégg ci lu naqari ana naka loolu nan nga koy dundee. waaw aar bi nag ñu ngi koy dundee ak plaisir quoi parce que comme ni nga ko waxee rek parfois nga dégg lu la neex parfois nga dégg lu la naqari même concert yi sax da ngay dem parfois nga rap mu neex gars yi yuuxu loola nga am benn contentement parfois tamit nga rap gars yi yaa mu gën a xam ñii di la wax n'importe quoi après da nga koy supporter xam ni affaire bi moom loolu ñoo ànd tamit parfois da ngay am lu la neex parfois da ngay am lu la naqari. bokk site internet ñoo ko déggandoo kon ni ko Barak L waxee Barak L tey su ma amoon lu ma doon la laaj Barak L ku ne xam ne xale nga yaa ngi ci aar bi Barak L ana na ko noonu nan nga koy dundee comme bu ñu ñëwee naan la kii nga xam ne xale la mi ngi ci aar bi c'est que ñu lay xëcc fi nga xam ne nekkoo fa. waaw ñu may xëcc fu ma xam ne nekkuma fa loolu dama ci am benn contentement bu rëy xam ne tamit travail de moment la ak plaisir ak talent buñ ci am ak bëgg-bëgg bu tax ñu koy def ak ñi nekk suñu ginnaaw war ñoo jàppale di ñu jàppale comme Petit Negro Lo ñu ngi koy nuyu de passage ak yeneen ay team BSD ñooñu ñëpp dañuy jàpp si affaire yi ba talent feeñ kon tey su Lergui TV dikkee wala beneen digg waru defamul interview dañ koy sant yàlla. boo ko site internet ñoo ko déggandoo ñu ngi toog ak ki nga xam ne moo di Barak L Barak L ana naka lan moo la dugg ci aar bi lan moo la poussé si aar bi ba nga bëgg ko tey. aar bi nag yàgg nañ ko bëgg trop mais amuñu woon possibilité def ko quoi parce que maa ngi doon fréquenté fii samay gars yoo xam ne ñoom ñi ngi woon ci aar bi man tamit ma leen di topp ba benn ins ma xam ne ñii li ñuy def war naa xam mën sama benn mag Petit Negro moom laa la waxal sànq. am benn jour ma waroon ko envoyé album Ngaaxa bi ma koy envoyé album bi may rabantu si album bi noonu mu ne ma ba xam yow da ngay rap ma ne ko non man damay rap mais si album bi laay rap nii mu ne ma mu jox ma heure ne ma demee 10h wala 11h jaaral gaale bu ma fa jaaree nag tegal ko samay texte après moom mu jël décision pour jàppale ma quoi daana ma léegi travail benn son ma travail benn son ñu yóbbu ko studio dóor ko affaire yi génne gars yi apprécier. macha allah mbokk site internet ñoo ko déggandoo Barak L wax na wax ji yëpp loolu lañ naan la xëcc bu dakku dikk macha allah yoonu ndaw nag du gaaw buñ yàkkamti yàqule ba tax na ba léegi maa ngi toog ak ki nga xam ne moo di Barak L Barak L te su ma doon laajte la moo la gën a marqué sa vie loo may wax. waaw li ma gën a marqué sama vie mooy premier jour bi ñu ma joxee xaalis na ma demal nga prise jour boobu boo xam ne si jour bi ma gën a marqué ci sama talent jour bi ma gën a marqué ci sama carrière du moins parce que affaire yi pour demoon génne son nekkul woon lu yomb quoi si man mais xama rek ak connaissance yi ma am link yi ma am ba tey yàlla def waxuma la ak sama mais clip sax su ma ko bëggoon a génne suba dama koy génne ndax gars yi nekk sama ginnaaw maa leen di bëgg waat lu bëri. macha allah ñoo ko déggandoo kàddu yi am na solo trop macha allah.
ba tax na mbokk site internet ba léegi ñu ngi toog ak ki nga xam ne moo di Bara L. Bara L su ma la laaj gis nga ni aar bi yaatoo dëgg la ku nekk yaa ngi ciy bay sa waar tey na ñu ñëw fekk si la fi nga xam ne moo di Mbàkke Bawol ana ba relation nga am ak ñi nga xam ne mooy artistes yi nga xam ne ñoo dëkk fi nga xam ne moo di Bawol. waaw link bi ma am ak artiste Bawol yi am na artiste yoo xam ne samay gaañ kër lañ ñoo xam ne maa ngi ñoom mooy loolu quoi ay xarit lañ ci affaire yi mais am na tamit ñoo xam ne parce que loolu fépp foo dem mënu faa ñàkk tamit am na ñoo xam ne say ennemi la ñuy doon am na ñoo xam ne say xarit la ñuy doon ku si mel ni waa Magic Musique maa leen di bëgg bu baax ñooñu samay xarit lañ ci affaire yi mais tamit yaa des choses yoo xam ne mooy loolu am na ñoo xam ne ñoom mënuñoo nekk sa xarit tamit ci affaire yi parce que fii lu leen taaral dafa bëri quoi si wàllum comme ça gis nga sa morom mën na lii au lieu que nga xool noo def ba mu évoluer si affaire yi mais xama rek yaa ma gën a xam du lépp la ñuy wax nice. tey ñu gis nga génne benn clip bu nice neex sànq ba léegi maa ngi xool clip bi macha allah clip bi dam na trop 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 clip boobu ana fan nga ko tourné. clip bi nag maa ngi ko tourné Mbacke fii nii si biir Mbacke lépp maa ngi nuyu BSD créateur de passage moom moo tourné clip bi quoi première partie bi ñu ngi ko tourné studio Petit Negro Lo foofu lañ ko tourné deuxième partie bi ñu ngi ko tourné Touba Almadi troisième partie bi benn stade boo xam ne Babacar moo ko moom maa ngi koy nuyu de passage Karfa moo ma boole moom Karfa Lo ñoom ñëpp maa leen di bëgg lu bari team BSD clip bi yàlla dogal na gars yi ci war a jàpp nañ ci réalisateur bi tamit def na ci lu ci war ak te clip bi lu muy nice sama dërëm yëkkatiwu ma ko def ko ci Petit Negro Lo staff bi Black L ñoom ñëpp maa leen di bëgg lu bari ñoom ñoo ci jàpp parce que man moom xam nga rek mooy loolu. mbokk site internet ñoo ko déggandoo ko ni ko Bara L waxee Bara L su ma loon la wax nga may ma dara ci clip bi ana naka nga mel. clip bi maa naa la teng monsieur Alain Ndiaye te ma dagg seeni loxo di ko soo seen mburu fu ma fële ngeen a fii la te ma fat seeni turu dagg seeni bopp teg ci misi seeni mbuluñ ni nga bandi dëgg da koy nduru ay solo be ma doon ak medu kuru buro maa la mënta si la proof xanaa xala balaa màgg dafa juddu wee da nga doon laajte faale gis nga may booy ay dul di tey rek day doy yaa ki kaañu laale doo mooy bi si nigi dem la sop fekk dagg say ragal daan naka te du jéggi raay nee naa la gone gi nga xam ne moo di gone Mbàkke Bawol gi bàyyi leen ko xel macha allah xale bu am talent la xale bu bëgg lu muy def la xale bu gëm boppam ndax boo gisee lii mu wax ni la doon xale teewuta xam fi ngay yegg macha allah bëgg na lu muy def gëm na lu muy def Bara L tey ñoo ko déggandoo Bara L macha allah xale bu am talent xale bu bëgg lu muy def xale bu gëm boppam Bara L su ma noonu laaj moo di Bara L tey su ma noonu laaj ñaata procès nga am ba xam ñaata album nga bëgg a jéem ak ba relation nga am ak li nga xam ne moo di aar bi. waaw projet yi nag mun naa ne yu war a ñëw sax moo ëpp yi jàll liñ pare pour def ko bëri na pare nañ pour leneen ak leneen te lu si ñëw rek mooy dàqali jot a ñëw. waa Mbacke ñoo ko déggandoo seen doom ji wax na wax ji ba tax na foofu lay jaaree tàggatoo ba léegi ki nga xam ne moo di Bara L tey nag ñu ngi fi gis ki nga xam ne moo di sa ménageur ñu gën ko xam si Petit Lo dañ lay dalal nga dugg si wax ni li nga xam si ki nga xam ne moo di Bara L ki nga xam ne moo di gone doomu Mbàkke bi lan nga xam ci moom. waaw asalaamaaleykum maa ngi leen di ziare yéen waa site Leral TV yéen ñi nga xam ne yéen a ñu seet si tey waaw kii nag amul leen lu ñuy wax si moom amul leen lu ñuy wax si moom parce que lenn rek lañ ko sant quoi du ma ne sax lenn lañ ko sant parce que chacun a sa passion waaw moom nag rab la def passion am kon donc bu fekkee ne ku nekk su amee lu mu bëgg rek dañ ko see war a pousser kon dañ koy pousser waaw mais da ngeen xam ne xale la waaw xale la te aussi tamit lii bëri na xale yu bëri dañ koy def di laaxatu mais ñun yàlla def nañ ne moom bi mu ci duggee ay waajuram ak kër gi mu nekk ak ay xaritam ñëpp accompagné na ko parce que mun naa ne ku nekk dafa am say rêve kon ni ma ko waxee sànq
yow tu as choisi d'être quelqu'un koo xam ne yow ci affaire audiovisuel ngay dund moom tamit il a choisi que ni moom rap lay def kon donc duñ def leen lu dul accompagner ko waaw mu nekk benn jeune boo xam ne am na talent te amuñ dara lu ñuy peur ci moom amul dara lu ñuy peur ci moom mais aussi tamit dama bëgg rek ñu xam leen moom priorité am c'est les études parce que ñun ñi koy ménager ñun xam nañ ñun dañoo dund lu nekk ci étude donc moo nekk première priorité waaw ku gis Black L na nga jàpp ne Black L jàng la gën a mën sax ka rap waaw ku jàpp ne Black L mën na rap jàppal ne jàng la gën a mën ka rap. mbokk site internet ñoo ko déggandoo ki nga xam ne moo di Petit Lo ménager si ki nga xam ne moo di Black L Petit Lo su ma noonu la laaj ndaxam Black L conseil yi nga koy liw ak ndaxam neex naa liggéeyal ak yooyu loolu ban yëg-yëg nga ci am ci boo koy liwal li nga xam ne moo di ay son. waaw man moom yàlla dafa def ne man moom franchement parler dëgëruma bopp te duma ànd ak ku dëgër bopp quoi waaw yàlla moom def na loolu xale bu neex a nekkal la xale bu neex a toogal wax la parce que boo ko waxee da lay déglu te en plus li ma gën a neex si moom mooy que xale bu bëgg conseil la waaw parce que xale bu bëggul conseil rek du fréquenté mag waaw man li ma koy conseiller c'est juste que ne mu téye avenir am waaw parce que li ma lay wax rek passion la parce que d'ici 30 ans si kanam dootu ko mën waaw kon passion mun naa ne la affaire de jeunesse la quoi loolu rek laa koy conseiller quoi. tey mu nekk fi nga xam ne moo di Mbacke Bawol di def li nga xam ne moo di rap tey bu ñu jéende ñu naan nu mu tudd sax Black N loolu ban yëg-yëg nga ci am. non man chaque jour dama koy wax ne ko ainsi xale nga waaw li ngay dégg nii du dara waaw parce que mun naa xale bu àndeek coow rek lu koy gàllankoor day yomb waaw nee naa ko nag si woogoo te ñun ñaan nañ yàlla ëllëg si biir sax ñun ñu dem ba ci biir nga xam ne keneen képp koo xam ne rek gis nga Black L rek buñ ko tuddee rek say xel day dem baak te incha allahu rabi dama koy wax si télé laa koy wax moom benn xale la boo xam ne ku ko bàyyi xel waxuma la fii nag mais au niveau Sénégal laa c'est pas rien du tout que ñun ñëpp ñu jël suñuy sacrifice def ko ci moom parce que y a quelque chose yoo xam ne gis nañ ko ci moom muy talent bi nga xam ne yor na ko kon donc amul dara lu ñuy peur ci moom instant yi si wagul dañuy foo nii rek mais si waguñu quoi. mbokk sur internet ñoo ko déggandoo ko ni ko Petit Lo waxee Petit Lo tey na dañ lay bàyyi di la lii sa dernier kàddu. waaw sama dernier kàddu mooy que maanaam Black dafa nekk benn boy boo xam ne ku ko jàppale mu dem waaw pour ñi ko xamul ku ko jàppale mu dem waaw te aussi tamit ñi siy jàpp ñëpp parce que duñ man parce que moom am na ay staff am na ay fans club xam nga am na ñeneen ñoo xam ne dañ koo bëgg képp koo xam ne bëgg nga Black L rek lépp loo xam ne mooy ay projet am rek dañ lay ñaan nga ñëw daw si jàpp si te en plus dañuy remercier ki nga xam ne moom mooy papaam parce que bu dul dara rek toog na ma toog mu wax ma dégg te loolu aussi tamit dama koy sóoraale lu bëri yaayam aussi tamit toog nañ ma toog mu wax ma loolu tamit ma koy sóoraale lu bëri kon donc am na leen loo xam ne soo xamee ne jël nañ ko engagement rek c'est juste que dañuy prouver que ne loolu bëgg-bëggam la waaw ñun nag suñ dernier mot mooy que ñu ngi remercier ñëpp ñi nga xam ne bëgg nañ Black L ñi ngi koy jàppale ensuite waa kër gi nga xam ne moom mooy kër gi mu nekk fi benn xale boo xam ne amul kenn xaar ma yàlla ku ko yónnee day dem xam nga déggal na ñëpp waaw ay maamam ñu ngi nii toog ay yaayam aussi tam ñu ngi nii toog su am loo ci bëgg a wax rek mën nga koo ñëw ñu interview la nga am loo koy wax loolu rek lay wax. mbokk site internet ñoo ko déggandoo kon ni ko Petit Lo waxee ñoo ko déggandoo ba tax na temps bi ñu amoon jeex na fa laay jaaree tàggatoo di gërëm ñëpp di sant ñëpp di gërëm ñi nga xam ne ñoo ñu suivre ci suñu site bi nga xam ne moo ni Leer gi TV macha allah Black L ma lay bàyyi nga tàggatoo. way tàggatoo bi nag maa ngi bëggewaat sama waa staff di bëggewaat di si jiital sama waajur muy sama yaay ak sama papa maa leen di bëggee di leen ñaan ak sama waa gaale ñëpp maa leen di bëggee parce que tamit lii lépp ñoom la avant tout di si teg Petit Negro Lo ak Black L Gang maa leen di bëggee bu baax parce que tey tamit ñoom bokk nañ si ñi nga xam ne fu ñu taxaw naan Black L ñoom si lañ bokk parce que
su son yi génnee bokk na si loolu wane na ko maa ngi gis gars yi taxaw si ginnaaw ni macha allah ñoom ils sont toujours derrière moi ñoom su ma génnee son sax link yi jëlee ni jaral ñoom ñëpp dañuy dem charger seen cool ku nekk jël ko parade affaire yi daj vraiment man awma seen fay di bëggewaat waa Mazik Musique maa leen di parfum bu baax di leen bëggewoo ñoom xam nañ li may wax quoi di ñaanalaat site bi Leral TV ci kaw ci kanam quoi di bëggee waa Walba ñëpp maa leen di bëggee. bala ñoo tëj dañoo bëgg nga may ñu benn freestyle bu neex ñu tëjaale ko ak gars yaa ngi taxaw te gars yi dañoo mel ne naan na monde ah. freestyle baaw gang chaque jour yéen ci suuf ne dénominateur jamais sur la terre ma denoo dama minateur ñoo doon fi buur di ready sul comme si un tirailleur fat la teg ci fatt foofu dóor fa sniper ku kawe ku nekk la ajee la gën a kawe man fa may kawe doo ko fekkee comme fa sa baadi kawe képp ku melo man di nga xam fan la boy bi di tawe foo dem fekk fa sama taataar ndax fu ne laa daan tawe gang ñoom dañoo ñàkk xorom wéet mel ne ay ceebu dëj normal ma réew il faut ma fuy ci turon bi lën ma dëj yow waroo beew te waroo fuy ci dëj yi lën la dëj daanee la day sa kaw dee nga doo daane laate dañ nga dégg bang